sangu kon client yi mag yi li may njëkk a maye mooy da ngay fexe yow mi nga xam ne yaa koy wut nga wut xobu gerte tubaab. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seen. di rafetlu bu baax a baax émission yi nga xam ne ni jàll na fi ci émission yi jàll sax am na ko xam ne cabaxaloon na ci di laaj ndax ñoom vente en ligne ci la ñuy bokk wala. vente en ligne mooy ñuy jaay ci internet bi waaw. xam naa leen man mii ma saa ci jënd. waaw ñoom nee nañ ndax ñoom tamit suñu bëggee bayre bi mun nañu nu ñu def ba am bayre bi pour seen clients yi di ñëw. waaw comme bayre place rek. comme bayre place incha allah dinañ ci ñëw waaw incha allah rabbi adresse bi moom moo nekk fa ci cité Aliou Sow. ak gone gi ma doon wax ni sekkale ndaw yi nga ñuy jox. yu mag yi ko déet daa am loo xam ne waxtaan ne internet la. am loo xam ne du waxtaan internet. am na yoo xam ne waxtaan bi néeg la. waaw loolu kay xanaa kay moom nit sax buñ ko waxul war na koo xam. tey jii nit ki tey si misaal nit ki ni mu mel ci biir du ko génne. waaw nit duñ ne la da ngaa taaru rek nga def. kii yaram mel ni génn ngeen jéggal ma ci. dëgg la ko def. adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud. numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 sëñ bi kii ne dafa ne moom dafay nekk ci mbirum jaay ak yeneen kii mais dafa bëggoon client yoo xam ne daal ay ni ñu koy tuddee client boss. ñoo xam ne ay borom daraja la. waaw client yu mag yi nag li mu ko njëkk a wax mooy ñeme sangoo. waaw li mag ñu naan dang fa ngay sangoo ndaw daa war a di saq waaw. sangati dafa war di bëri ba muy naat nawet ak noor mais war a ñëw nit ñi di fekk foofu muy naat nawet ak noor ba naan ndox mi li ko fii këpp waaye mënoo di bàyyi ba guddi amoo loo sangoo lu dul ñettim sangat yow loolu ki nga xam ne ñettim sangat borom ñetti junni rek lay tolloo. mais da mukk góor du sangoo ñetti sangat ci guddi. subhanallah loolu tiit la sax tiitaa ngi tolla lu mu gàtt guddi war nga sangoo 20 dab. yoo xam ne da nga koy sangoo guddi gi boo xëyee suba boo julli jee fajar boo dikkee lu mu gàtt 40 war nga koo laal mooy ubbeeku yi takk gàllaaju góor rek gàllaaj góor bu takkee bu ñàkkee takk gàllaaj war naa ëpp fukk ak benn waxuma bootali de gàllaaj laa wax bootali ñëwul gàllaaj gu nekk war naa wékkoo ba mu juróom-ñaar wala fukki bootal ay bootal xam nga am na gàllaaj yoo xam ne kenn du ko takk da nga koy bootal ci gàllaaj bootal yi rek dafa war a mat fukk wala juróom-ñaar ci gàllaaj gu ne waaw dangaa war di dox gàllaaj teelaa dox normal wala di takk ba fa ngay takk di booy loolu takkaayu góor. am na kilifa bu ko musoon wax de. déggoo li ma la wax du góor dëgg waxuma nag koo xam ne moom dangaa def sa bopp yambar goo doonu waaye góor dëgg day takk waaw góor dëgg doo gis nag ñu naan ko amul 40 ans wala goo am alal ndax boo demee ba am 40 ans fekk na yeew nga ci gàllaaj yaa ngi wut gàllaaj dëgg waaye léegi da ngay gis xale bu ndaw boo xam ne 60 ans la am te xale bu ndaw la. soo calculé woon atam du àgg 19 ans mais xale la mais 60 ans la am at ci bopp la ndax ñeme gàllaaj gone day ñeme gàllaaj mag ñi buñ gisaan sax gone gu ñeme gàllaaj dañ naan kuy teel a am lay doon waaw gone dëgg guy wut dafa war a ñeme takk boo ko ñemee luy wut da nga ko am. waaye boo ragalee takk gàllaaj moom yu baree bari dana jafe ndax léeg-léeg sa morom di xëccoog yow dara fekk ëppul dàqulaa wax dàqulaa liggéey gënulaa mën a sonn dégg nga ba noppi nag gënulaa gëm li ngay def ëpp la xaalis xam nga fan la ko teg dafa laa gën a ñeme takk gën laa ñeme sangu góor day takk day sangu kon client yi mag yi li may njëkk a maye mooy da ngay fexe yow mi nga xam ne yaa koy wut nga wut xobu gerte tubaab xobu gerte tubaab bi ñu lekk xob yi ngay fexe nga wut ko da ngay wut 19 xobu gerte tubaab nga bind juy na li naas xuub sahawati minal nisaa yi ba juy na jeex nga bind ko 99 nga boole ko 19 xobu gerte ba tubaab nga jël loolu xooj ko di ko sangoo saa yi li ma lay jox nii lu garaaw la mag ñi nag daan nañ ci def sunguf or ak sunguf xaalis waaye man de ñii rek laa ko daan defee di ko jox nit waaye da ngay gis mu am ay clients yu mag yu ko jaaxal dégg nga boo ko bindee ba noppi nga def ko noonu di ko sangu boo ci mënee def yaa jaamewu junni yoon nga def ko ci
boo ko mënee wér la def ko ci, boo ko mënul wér la bind ko nga def ko ci saafara. dana xëcc nit ñi te nit ñi muy xëcc danañ am njariñ. dégg nga nit ki nga xam ni tey jii dafa yor place wala bëgg client yu mag a mag gis nga mburu moom moo ci gën a gaaw. 33 at ci bésu dimanche nga saraxe ko saa yi dimanche mënu dikk te doo jàpp client bu mag mënul ne. client bu nekkee kenkaay client bu mag dana ñëw jox la sànc boo xam ne ay millions la nga téye. bu nekkee ñi nga xam ne ay marché la ñuy dox marché yoo xam ne ay milliards la ay marché tracteur war a jël yóbbu Afrique du Sud man ñooñu sax moo tax mooy gën a wax. di nga jàpp ku mag dégg nga. te nag kaay moo xaaral la beneen bu gën a neex gën a yomb. waa xëy lañ jëm saar li waay naan saaru muñ waa nga. saar ku ko dégg muñ. mooy saar boo xam ne kenn du ko jàng ñetti yoon ci bët sa dépense ëpput da ngay wàññi rek denc waaye sa dépense moom day ëpp. waa xëy ñetti yoon ci bëccëg julli fajar rek jàng ko ku xamut waaye ñi xam ne nañ ceer la de xola waaye dama doon dañ doon waxtaan ma ne ko man de weer bi bu ma calculer lépp dépense day man 1,5 million. mu ne ma lan ma ne ko maa ngi ñaan yàlla mu jëm ci 30 millions. maa ngi koy ñaan yàlla ma ne ko sama yére samay mbubb ji bokku ci sama carburant bokku ci sama fere yu sew yi nga xam ne ay sarax la yi nga xam ne yooyu la xam ne fere yoo xam ne ay sarax la bokkul ak saraxu ki nga xam ne moo lay jëflante. samay saraxu bopp nag yeeg ya nga xam ne yooyu bokku ci yooyu yëpp boo ko ci boolewul dund yi rek ñaari kër yi 1,5 million la muy wax ma ne ko maa ngi ñaan yàlla mu jëm ci 30 millions bëccëg 1 million dépense waaw nit loo xam ne xamoo fu alal ji di jóge ñaanal yàlla bu mu dog te nit li gën a yées si góor mooy nay bu xasee am ci moom rek dundam gi yàqul kon nañ dem ci wàqiya bi wàqiya ngay fexe nga bind ko 41 wàqiya day ànd ak saraxu nag wàqiya mooy za waqaatil wàqiya dégg nga ma ngi nekk 56e saar waaw man ba 56 loolu du ma ko wax ci kaw mu nekk xaw nga 56 dafa am fu mu taxaw mooy kalaw mooy kalaw si doomu kay fa sa jamakin la bokk kalaw dafa yéeme kalaw doo gis mag ñi naan diw de boo may dul ma kalaw ko léegi mu dee mag ñi buñ la daan tëkku rek loolu la ñuy wax ci kalaw la ñuy daw wéeru ndax moom am na noo koy jàngee kas na mun yàlla suñ fas li mun si ka makka nuñ jamoon kalaw moonte mu ngi ci tëkku bi tas waaw ndax saar bi ma ngi nekk 56e saar bu ma juumut moom ngay fexe nga jël saar boobu muy wàqee nga bind ko 41 mbind mu set mu sell ka nga koy bindal na nga ko neexal na bëgg dégg nga neexal ko boo paree nga jël loolu nga xooj ko daal di wut timin 41 pol ni ko kii takk timin nga def ko ci biir wut 41 bekk suukar def ko ci suuf si biir saafara si wut 41 nga bu xorom def ko ci biir saafara si wala donji xorom nga def ko ci biir saafara si jël saafara soo su toqal ci lem di ko sangoo 41 suur heure boo sangoo xam nga looy jàng wàqiya ngay jàng benn yoon ba mat 41 suur bu commencé xeeñ nag na nga ci def parfum misk wala parfum nga def si lu mel ni sutura xam ni xeeñ na nga def ko ci timin ak suukat si du si farata ngir neexal saafara si mu gaaw la waaye saafara si mag ñi bu nekkee ñoom la dañuy def 41 wàqiya kase di ko raayoo di jàng 40 di jàng sa guddi gu nekk wàqiya benn yoon ba mat 41 suur ñu wut nag wu mat laa la wax waxuma la nag wu yooy nag wu mat rey ko def ko 41 saam wu nekk ñu dugal ko tàbbal ko ci kër saam wu nekk kon 41 kër lay doon kër gu nekk nga tàbbal fa benn saam boo xam nga tey Ndakaar doo wël ci kër yi di joxe yàpp ñu naan kii dañuy sacrifier doo def loolu nit ñi dañoo ñaaw njott faaw ngay xalaatee ni ñuy xalaatee doo def loolu da ngay jël saam yi nga woo ay néew di doole nga jox leen kenn ku nekk saamu bi yàpp ba mat 41 bu nekkee client booy ñaanal leen nga defal ko noonu 41 wàqiya
mu koy sangoo mbaa mu koy raayoo. bu ko neexee mën na cee def parfum def ci 41 timin 41 ngëbu xorom 41 ngëbu kii doomi suukar. mu koy sangoo sëñ bi lii dama lay mosal leen bokk na ci sangat yi ma njëkk a sangoo si wàllum ubbi. waaw. waaw xam nga boobu nag àndut ak suukar si timin bi dafa ànd ak Abdourahmane Ibn Awus gi rek ma sangoo. ànd ak moom rek ma sangoo kon am na yoo xam ne kenn du ko wax ci kaw. kenn du ko wax ci kaw da nga koy mosal nit ñi rek si suuf. kon loolu képp ku ko jëfandikoo di nga am alal. yow kay moom xola dañ lay gis waaye dégguli ma da ngay am alal mu neex mu naqari. waaw kon yàlla na yàlla barkeel. te def sutura def mucc gu ànd ak mos dégg nga. jërëjëf mucc ak mos. waa kay adresse bi moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow. te da ngay am client yu mag. client yu mag. yu mag a mag sax nga yor. incha allah waaw. waaw kay ñi wax ñii dañ seetaan rek bu ñu fàtte bës nga cloche bi ngir mën a abonné wu adresse moom moo nekk fa ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud téléphone yi nekk 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 soo leen jotu si numéro mun ngeen ñoo envoyé message si ñaari numéro bu nekk am na WhatsApp di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.